Salam alaikum, cher internet Bari Bagas TV. Ginnaw buñu len nuyo kenn ko ci nekk ci turam ak santam di len bal wax ginnaw buñu len balé ba nopi ku ci nekk fa nga nekk ku mu ci mënti doon ñu lay nuyu di la ziar di la jox sa waccu way di wax na tay yeena gis sen première émission ñokoy yobbu ñokoy yobbu nak ñu ngi fi Estat Ngalandu Diouf dalal fi ay responsable yo xamantene ñu ngi bok ci ASC bu mag bi di ASC Dego Dar Rahman ñu am la xamantene daf len metti parce que dañ ñew Estat fekk fi imprévu ñu taxaw wax ki nga xamantene modi Gora Ndjay ñu laaj ko lan moy liko metti ci lim wara wax goor ñu ngi lay nuyu waaw ñu ngi lay fay ñu ngi leen ziar ñepp waaw di contane radio bi di contane li nga xamne moy site internet bi Moussa Bari Bagas liguey bi rafet na trop machallah di ko rafetlu waaw concernant li nga xamne mom lañu wara wax moy manam ci Malick Ndiaye lañu wax parce que ñun xamu ñu président yeneen président zone ñun suñu président zone mo ñu concerne Malick Ndiaye parce que dès le premier match daf ñu confirmer won le benen ASC bu ñëwé dem feulé donc ASC yépp dañuy dem feulé te li ci gëna graw moy Dar Rahman ñëpp xam nañ né moy ASC bi nga xamné moy gëna peuple ci Tengue ñëpp xam nañ loolu mo gëna peuple ci Tengue ñom ñu nango jël risque indi leen ci tribune bi nga xamné bu boy yégué ci kaw day yëngut ba match bi passé jëm ñu ñomo won dañu mujjé wañi boy ci kaw ndax tribune bi ni mu doon vivre ndax woru te ñëpp fatul ku nañ li xawon feulé ci Demba Diop wakam gis nañ ni mu démé won surchargé tribune ba gis ni mu démé won tribune fa mujjé map donc ñom nak nango nañ jël seen responsabilité nañ ñom ñu indi fi dañuy prévenir wa Tengue ñëpp ñu xamné Malick Ndiaye mom mo ñu indi fi te peuple Dar Rahman bi xajuñu fi ñepp xam nañ loolu donc ñun nak dañ ñewon pour prévenir peuple Tengue ñu xamé ko nonu avant match bi la contre Guiba na tay ji ñu xamé ko nonu Malick Ndiaye mo ñu forcer fi te boy xajuñu fi te tribune bi dafa am ay fissure wa donc loolu lañ doon joytu ñu ne nañ ko wax ñu jaaral ko fi ci Moussa Bagas Bari Bagas légui yow li nga wax ni man gis na nga exposer ay méthode légui lan nga yaakar né moy solution bi moy question manam moy solution wu ki bi solution bi tay di damay généraliser par rapport ak newetane donc wa Tengue ño wara yew surtout les présidents des ASC ñun ño wara yew ci bopam estat bi lu muy guenné par année ken xamul lan lay toll de 1 estat bi war nañ ko mëna pavé estat bi waru mëna am sax boy fi ñu wara mëne for xeer bay xagn tribune bëlem ñu ko défaré ba mu am sécurité non lañ wara mëna def lay fi ba mu am sécurité mais est ce que ay doomu adamay yi dag sen tigé di ñew di sétal non dañu wara nek dans des bonnes conditions wa Tengue ño wara yew ci bopam wala sinon ñu ani lañ nawétane parce que li amul ben sens boy di nek ci risque gis nga dawati geet li fi xewon boy ci kaw tour lañu joggé di war de suuf seni tank di dam te ñom ñep ay doomu Tengue lañ na ci gaay yi taxaw ñu appuyer ci ñu xamné ñun ñi wa nawétane tégu ñu ci yoon wa loolu lañ amul lu ñuy wax waaw goor ñu ngi lay jaajeufal legi yow ñu laaj ki nga xamantene momit ci ASC bi la bok don responsable momit yow lan mo ci sa xalaat ci wax ji waaw assalamu alaykum man ma ngi leen ziar dula jox sal waccu way Bari Bagas TV waaw man mam lima gëna metti lenn la rek comme li ñuy wax ni rek ci insécurité bi ak ñak respecté bi ñu ñak respecté Malick Ndiaye nek la nit ko xamantene ni mo suñu président zone mais mo suñu wax lu am te nit boy promettre ay xalé da nga leen promettre lo xamantene lu deggu la yaangi degg bo ci jël ci ses responsabilités mais da ngay promettre ay xalé yo xamanteni do jël ci ben responsable baye ba la veille de match nga indi len pour télé len ak jemi lolou du yoon jemi suñuy mak lañ suñuy frère lañ suñuy rak lañ ñom ño ci nek limu def fene tay ji ñawna trop wax boy ne len ñew len boy ñewé da ngay yek boy yek duggu se ba jël sen ticket ba paré mu jël jemi tek len ci buntu fo bu boy jémé def ben dégâts jemi ak ñom ak jemi ñoy jotté ta fekk na mom moy responsable lepp léegi nak lén dal lañ ci am luñ ci wax manam dañuy alerter wa Tengue tribune bi ñu yobbu ni tribune bi ñu yobbu ni tribune bi baxul ben bari na ay fissures ñaar ta boy yi dañuy bëgg yek fi ni mais dañuy jemi dañ leen limiter nak nombre bi fi nek mënu ñu yek ci tribune bi léegi nak dañuy bëgg prévenir wa Tengue pour encadrer incident bu fi amé Malick Ndiaye c'est le responsable parce que xamnañ problème yi nek fi motax zone bi ñu éliminer ko depuis newetane bi mu commencé ba légui zone bi dégâts yi fi nek motax ñu zone bi kenn dafa top kon ko ça veut dire que tribune bi baxul lool mais bo ñu constater ko bu baax bien avant bala problème di am ci fi yaangi dégg ñu xamal xamé ko non wa Tengue gep zone tribune bi ñi waxo mo nga mo baxul tay baxul suba ñom nak ku nek sa poste mo la fi té ñom les présidents zone tout sen poste ñoo leen fi té léegi nak lenn rek la am lu may wax te moy mom la wax ni jeex na wa salam.